ñu jaaraat bu baax maa ngi woon ci yu rëy yi ñuy wax seen sëñ bi rek Ibnu Taymiya xam nga seetlu ngeen ni wahabis buy julli ci yonente bi alayhi salaam sax du wax Seydina loolu moom ñëpp seetlu nañ ko maanaam ñoom dañuy wax ni asaydu huwallah mais ànd ak loolu bu fekkoon dañ leen a fekk ci loolu waaw léegi ñoom nee nañ Ibnu Taymiya nag moom mooy Saydu mooy maanaam siyaada càng ak yonente bi wahabis nangulu ko ba géngeel bu ñuy wax dañ naan Muhammad bu ñuy julli ci moom sax duñ wax Seydina léegi dama leen bëgg a indi xamal ni leen nekk siyaada googu noonu dañ koo jëlee ci yonente bi jox ko Ibnu Taymiya seeni téere la de Ibnu Abdul Hadi al Maqdisi moo bind téere bi gisoo nee na fii nii nee na fi kulli asrin lii nag moom dafa gën a yéeme sax nee na fii kulli asrin ci bépp jamono sayyidun ab sang la huwa moom nee na Ibnu Taymiya mooy sang bi de maanaam sangub jamono gi yéen di dégg nee na ci bépp jamono nag mooy sang huwa moom Ibnu Taymiya nee na xujjatul baari mooy layu yàlla mi aji fent mbindeef yi aw layam maanaam layu yàlla ci kaw suuf Ibnu Taymiya la nee na mooy layam nee na wa ala kullil xalaa'iqi fi dunya maanaam mbindeef yépp Ibnu Taymiya mooy layu yàlla ci mbindeef yépp xaw ma xam dégg ngeen waxin boobu lu muy tekki ba xam waaw maanaam dañ doon wax ni imam Xazali doon wax ni mooy xujjatul islam après nga jox ko Darmanko mu def ko fond de écran zoom ko après quoi dimbali ma rek parce que ñii seen bind yi far force suñu koy wone da nga koy zoom après nga photo ko jox ko Darmanko mu def ko fond de écran zoom les gars yi est-ce que leer na ci ñoom ñoom dinañ ko mën a photo leer na ñi kay leer na waaw leer na kay waaw léegi bu gars yi mënee capturer wala c'est bon wala capturé naa xam nga jëf jël maanaam nekkul benn page kase quoi moom day défilé dafa noté woon yu bëri ci lay ñëw quoi donc du coup bu dee dafa bëgg a taf benn day xaw a compliqué mais sëñ Demba boo ko gën a mën a jegee caméra bi rek loolu la ñuy sàkku daal pour nga mën a comprendre c'est bon am na su ko jegee ci page bi yëpp du mën a affiché wu quoi loolu moo tax waaye yaakaar naa leer na de ni nga ko defoon noonu sax leer na de léegi maanaam sayxul anaami nee na Ibnu Taymiya mooy sëriñu mbindeef yëpp al anaam mbindeef yi xam nga ñoom sëriñu kenn nit la ñuy wax di wëg sa sëriñ dañ ñoo man Ibnu Taymiya mooy sayxul anaami man de bokkuma ci man Sëñ Tuubaa sama sëriñ bokkuma ci de wa xujjatul islaami mooy layu islam maanaam layu islam mooy tey par exemple ku dem doo am lay boo wax naree la yàlla ni la xanaa xamoo woon Ibnu Taymiya nee nañ mooy moom léegi nag dama bëgg indi buntu boo xam ne spécial dañ koo jagleel karaamaatu Ibnu Taymiya waaw ay karaamaam da ngeen xam ni wahabi si caaxaan yi ñu nekk 779 97 maa ngi tuub de passe bee ma xaw a rëcc tuuti baabu taasiyan ok voilà gis ngeen buntu bii nii ñoom ñiy weddi karaama awliyaullahi buntu bii nii ci al uqudu durriya buntu bi mi ngi nii faslu taasi' la buntu juróom-ñeenteel bi ci lan fi zikri ci tudd baad karaamaatihi ci lenn ci karaamay Ibnu Taymiya nga xam ni
buntu bi dañ ko jagleel spécial karaamay Ibnu Taymiya nga xool léegi ñoom ñi nga xam ne soo waxee kéemaan ci dara wala xam kumpa xam lu ñëwagul ñu koy weddi naan loolu saxul ana dalil bi ci alquran ak sunna léegi ñoom nañ ñu indil dalil bi ci alquran ak sunna ci karamaat yi ñu saxalal Ibnu Taymiya fii léegi ñu ànd jàngat karamaat yi moom miy wax Ibnu Abdul Hadi nee na axbarani xibaar na ma gayru waxidin ku dul kenn mi ne si xaat ci gaa yi nga xam ne ñu ñi dëgër loola seeni wax bi baadi ma shahaduhu min karamatihi ci lenn yoo xam ne fekke na ko ci karamay Ibnu Taymiya mu ne wa ana adkuru bi baadiha dinaa tudd lenn ci karamaat yu ala sabilil ixtisaar ci gàttal mu ne wa abda'u maa ngi tàmbalee min zalika ci loolu bi baadi ma shahaduhu ci yenn yoo xam ne man sama jëmi bopp maa ko fekk léegi mu ne fa minha bokk na ci karamaat yooyu nee na an na jara bayni wa bayna ba'dul fudala ni ki doxoon na sama diggante ak yenn ci gaayu baax yi munaadaa benn xëccoo fi addatil masaili ci ay masala yu bari wa taala kalaamuna fiha nee na ñu wax ci lu bari maam ñu werante ci lu bari daal wa ja'alna naqta'ul kalaama fi kulli masalatin bi an narji'u ila cheikh nee na ñu mujj dogu ci ni léegi nañ dem ci Ibnu Taymiya ngir mu àttañu ci masala yi ak mu wax ñu lan la ci borom xam-xam yi lëngal leena neen summa inna cheikh radiyallahu anhu xadara nee na bi sëriñ bi ñëwee nag moom Ibnu Taymiya mu ni falama hammamna bi su'alihi bi ñu yittewoo laaj ko an zalika ci loolu noonu nee na sabaqana mu jiituñu huwa moom Ibnu Taymiya wa shara'a mu tàmbali yadkuru lana di ñu tuddal masala par masal ne laajaguñ sëriñ bi de maam ñoom ñoo doon werante sëriñ bi ñëw na kenn waxagul sëriñ bi commencé di leen wax ni leen yéen a ngi doon werante ci masala nangam nee na wa ja'ala yadkuru ghaliba ma awradanaahu fi kulli masalatin nee na mu wax ñu lu ëpp ci li nga xamante ni rotal nañ ko ci ay adilla ci bépp masala maanaam wax ñu sax liñ doon tegtaloo adilla yiñ doon tegtal ci masala nee na wa yadkuru aqwal al ulama mu tudd waxi borom xam-xam yi liñ ci wax summa yarji'u minha mu lëngal la nga xamante ni moo ci lëng maanaam comme dañuy wax ni lii bañ werante ba pare lii moo gën a lëng ci wax ji nee na xata ata ala axiri ma aradna an nasalahu anhu ba egg ci mujjug liñ ko bëggoon a laaj maanaam ñun waxaguñ ko dara mais moom moo ñu faram fàcceel ni ñoo yéen a ngi doon waxtaan ci masala sàngam ak sàngam dellu ngeen ci borom xam-xam yi nangam lii wuute gi lii la ci borom xam yi lëngal nee na te ñoom laajaguñ ko dara mu ne wa bayyana lana ma qasadna mu leeralal ñu li nga xam ne moom lañ jublu woon te ñoom laajaguñ ko dara de nee na fa baqiitu ana wa saahibi man ak sama gaay wa man xadarana mabhuutiina ak képp ko fa nekkoon nee na ñu jommi mu'tajabiina ñu yéemu mimma ci la nga xam ne kaashafana bihi wuññil nañu ko muril nañu ko wa azhara allahu alayhi mu ni yàlla feeñalal ko mimma la nga xamante ne kaana nekkoon na fi xawaatirina ci suñuy xel li nga xam ne ñun moom lañ doon xalaate waxaguñ ko nee na loolu la yàlla feeñalal Ibnu Taymiya ngeen gis loolu te ñoom chaque jour ñu ñuy wax ni xëy bu kenn xamu ko ku dul yàlla léegi nag Ibnu Taymiya moom fekk na gaay yi di werante ci masala fekkewu ko fekke waalul ñëw na kenn nettaleegu ko Ibnu Taymiya faram fàccee leen ko tojal leen ko wax leen loolu dañ doon doo wax te fekkewul ñu ni benn ngi noonu benn jàll mu waxaat ne wa haddasani Cheikh Salih al-Muqri Ahmad ibnul Harimi mu ni Cheikh Salih al-Muqri mii nettali na kon ni ko moom annahu moom Cheikh Salih saafara ila Dimashqa dafa tukki woon dem Dimashqa xaala mu wax ni fa tafaqa anni li ma qaddamtuha mu ni mu dëppoo ci ni suma eggee foofu lam yakuni ma'i shay'in min an-nafaqati albatta li mu yoroon ci dund moom doyul li mu yoroon ci dund doyul nee na moom wa ana la a'rifu ahadan min ahliha xawma kenn ci waa Dimashq nee na fa ja'altu amshi may dox fii diqaaq ci mbedd yi min ha ka xaa'ir mel ni ku réer daal te moom ba muy dem nee na xamul kenn Dimashq nee na fa ida bi cheikh qad aqbala naxwi nee na ma jékki-jékki rek gis sëñ bi jublu ma cheikh mooy Ibnu Taymiya nee na mu jublu naxwi musra'an gaaw fa sallama mu nuyu ma wa hasha te belli fi wajhihi ci kanamam ga
nee na sëñ bi ñëw rek gis ma jàkkaarloo moom xawma de damaa ñëw ci dëkk bi rek nee na wa wadaa fi yaddi surrata mu def ci sama loxo benn ngise mooy defukaayu xaalis boo xam ne fiiha darahima saalih moo xam ne xaalis a ci nekk nee na sëriñ bi waxuma waxaala lii mu wax ma ni ma anfiq dépensol haadihi lil al aana léegi fii ma ci la nga xam anta fiihi maa ngi tuub de tout tànk fee nee na Ibnu Taymiya ni ma dépensol lii ci sa aajo nee na fa inna allaha la yudayyuka ni ma yàlla du la sànk du sànk sa mbir nee na bi ma defalee doon summa rudda ala asarihi ka annahu ma jaa ila min ajli nee na bi mu defee loolu ba pare nee na mu dellu daal di mel ni dara indi ko woon lu dul man waxul nee na fa da'awtu lahu ma ñaanal ko wa faraxtu bi dhalika ma kontaan ci loolu wa qultu ma wax li ba'di man ra'aytuhu min an-naasi ci ñenn ci ñi ko gis ci nit ñi ni leen man hadha shaykh waa kii kan la nee na fa xaala ñu ni ma ñoom wa ka annaka la ta'rifuhu dafa mel ni yow xamoo ko hada Ibnu Taymiya kii mooy Ibnu Taymiya nee na daal ni ma kooku daal ni ma lii muddatun tawila lam ara'u diir bu yàgg ngi nii gisuma ko ittaada bi haadihi darba mu jaar ci yoon wi wa kaana jullu qasdi min safari ila dimashqa liqaahu mu ni moom li ko gënoon a yitteel ci tukkeem boobu mooy dajeeg Ibnu Taymiya dégg nga fa taxaqqaqtu anna allaha adharahu nee na ma am yaqin ni yàlla moo ko wan sama mbir wa ala xaali yàlla moo ko wan sama mbir nga xam ni léegi loolu moom mooy kashfu moom nga xam ni kii dañ ko ubbil moom mu gis maanaam lii mbokk yi ay karamaat la ñaar laa leen ci limal des na ba bañ a monopoliser parole bi waaye maanaam tuuti la ci li nga xamante ne nii moo nekk ci biir maanaam budul dara rek lan la karamaat yi nga xam ne ñoom moom la ñuy bañal góor yàlla yi moo nekk nii moom lañ nangul sëñ Ibnu Taymiya pour nga xam ne un peu wahhabis ni mu injuste ak ni mu réeree li xew bu doon wax ci suuf naan nañ ko jël xawuma anam mujjee daw di man de kar naa ko ba sonn ne ko sëñ bi bul dem waaye gis nañ daal instant bi li nga fi teg yëpp mënu kaa layal moom liir bayro naka waxa bis moo naa feq mënul liir bayro naka arab buñ ko maasu mënu koo liir man keroog damaa rus sax damaa bee xaadim naka bayro li muy daan aaral yëpp bu arab bi buñ ko maasu tom buñ ko mënu koo liir damaa rus keroog sax bayro di liir di dër non yow waxa bi yu na sëñ Xaadim ñëw na sëñ Xaadim jël na combat bi léegi sëñ Xaadim ñu defal ne benn résumé bu ndaw noo xaaral après nga tontu ci gis nga sëñ Demba lim fi teg maanaam di feeñal ne nekkate yoo seen sëriñ bi Ibnu Abdul Haadi nga xamante ni taalibe Ibnu Taymiya la woon donc yim fi indi nii yëpp mu nekk yoo xamante ni dafay firndeel ni rek Ibnu Taymiya moom am na baatin Ibnu Taymiya li ñu bind ci lawful mahfuz moom maanaam moom xam na ko moom réeréwu dara Ibnu Taymiya maanaam moom daal li ngeen di bañal sëriñ si rek loolu yëpp mi ngi ci Ibnu Taymiya léegi Xaadim da nga koy layal ci Alxuraan ak sunna nga wane ne kat Ibnu Taymiya moom am na baatin ci Alxuraan ak sunna yonent bi fan la ko waxee et cetera ñun nag ñu ngi lay déglu te ay modérateur nañ boo waxee ci leneen rek incha allah day métti ci sa kaw kon tontul ci lii incha allah nga indi dalil ci Alxuraan ak sunna naka la Ibnu Taymiya nekkee sëriñu maanaam umma islam yëpp loolu naka la mën a nekkee. loolu lan mooy dalilam ci Alxuraan ak sunna. ay wa tafaddal day fekk ngeen bëgg koo dégg yéen seen waxi sëriñ ngeen bëgg a dégg fi mu toll. yow yaa ngi doon déglu wala dégloo woon. maa ngi doon déglu kay. waaw voilà justement léegi sëñ Demba li mu fi teg sànq loolu sa sëriñ moo ko bindee. bind ko ci sa sëriñ tamit man am ma sëriñ de man ci yàlla laa jébbalu man am ma sëriñ. non waxuñu waxum jébbalu maanaam sëriñ mooy képp koo xam te ni da ngay daliloo ci moom rek kooku sa sëriñ la te yéen da ngeen di daliloo ci Ibnu Taymiya maanaam lii lañ bëgg nga wax ci yow nga tontu ci ñu xool ndax yéen dëggu ngeen wala dëgguwoo leen loolu rek moo tax a jóg incha allah. yéen daal seen groupe bi li ma fi gis mooy. sëñ bi da ngay tontu ci wax ji
Mohamed xaaral rek da ngay tontu ci wax ji wala tontu woo ci wax ji. non du ma ci tontu ndax ba mu ci dugg. lu tax duglu moon ngir tontu wax ji dama duggoon amoon question bu ma leen doon laaj. solo nga yow mënoo. defal naa man maa fi gën a dal de boo defal naa nga ñu fi nekk moom. solo nga xaaral nga naan ay bokkaale yéen a dàq bokkaale ñëpp. ma ne bi xaaral rek yéen kay na seen xel dal. moo la ci jokkale kan moo la yóbbu ci yàlla jokkale laa ba nga jébbalu ci yàlla loolu nga koy laaj. non loolu yëpp. laaj ko loolu kan moo ko yóbbu ci yàlla jokkale koog moom ba mu jébbalu ci moom. xaaral rek ba ci biir téere bii nii maanaam Ibn Abdul Hadi wax na ni sax Ibn Taymiya àgg na si yàlla kon Ibn Taymiya am na ci sëriñ bu mu jébbalu woon ngir mu yeggale ko si yàlla ndax bu jébbalu woon ci sëriñ moom du yegg si yàlla moom Ibn Taymiya te yéen sax ngeen ni moom ci tarixa xaadiriya la nekkoon muy amoon na sëriñ am na ku mu jébbalu woon mais yow xaarib da ngay tontu ci lii wala doo avancer lii moo mën a nekk voilà. slogan. puisque day insister di wax shirkiyaat ak kufriyaat yi nekk ci albidaaya wa nihaaya laa koy génneel moom ma xool ba xam moom ku dëggu la wala. Ibnu Kasir na taxaw na insister waaw na wax ba pare bisimilah. bisimilah. pare nga léegi sëñ Demba bisimilah mi ngi noonu. man solo nga ngir yàlla balaa sëñ Demba doo ma ko laajal kan moo ko yóbbu ci yàlla ba mu jébbalu. dañuy bañ a dugg feneen muy xaw a. xam-xam la comme moom nee na ci yàlla la jébbalu. foofu nga ko waroon a kar rek ba xam kan moo ko ci jébbalu. ndax man diglu ma wax la man ci seen tarixa yi ci laa nekkoon moo ma tardé sama temps ba tey maanaam li mu waroon a xam. ci yàlla nga wax ñun waxuñu waxu tarixa da nga ne. yàlla moo ci yàlla nga ay tarixa nga nekkoon. ñun waxuñu waxi tarixa moom boo ko tontu boo ko laajee ci yëpp ci feneen lay bëgg a dem moo ko tontu. baayam dafa tardé addunaam yëpp parce que baayam mi ko jur moom mi ngi ci tarixa ba léegi loolu laa ko bëggoon a laaj ndax baayam kon dafa tardé addunaam kon baayam sa baay sa war a la jëm. sëñ Demba jekk nga. ak sa yaay sa war a lañ jëm da ngay confirmer voilà parce que yéen ne ngeen kenn mënu dugal kenn àjjana yéen waxa bis kay du ñaanal yaayam baayam bu nekk ci tarixa waxa bis du ko ñaanal sëñ Demba bismillah ñu yóbbu la grand écran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ñaari way juróom yëpp ña nga sawara wallahi nii lañ gaay dañ ci jàpp ñu bañ a tijji porte téere baa ngi nii albidaaya wa nihaaya moom xanaa doful xam na ko Ibn Kasir gis nga soo demee ci volume 18 page 295 gisoo fii mooy daf ne zikru wafaati cheikhu Taqiyuddin Ibn Taymiya fi muy nettalee faatuk Ibn Taymiya gi waxuma la dara waaye turam wi rek sa waay turam wi rek niñ ko kañe rek kéemaan la cheikhul islam Taqiyuddin abul abbas ahmad ibnu cheikhina al imam al allama al mufti shihabuddin abil mahasim abdul halim ibnu cheikh al islam ibnu waaw damal yóbbu fale ibnu cheikh al imam cheikh al islam al majduddin abil barakat abdusalaam ibnu abdillahi ibnu abil qasim ibnu taymi al harani waaw summa dimashqiyu yaa ngi dégg fii lay nettalee faatu gi tagg na ko tagg yu kéemtaane nag léegi mu ci xam nga Ibnu Taymiya ci xalqa mooy tata biñ ko tëjoon ci Dimashq foofu lañ ko tëjoon Ibnu Taymiya ba mu faatoo fil qaa'ati allati kaana mahbuusan fiha mooy fiñ ko tëjoon xalaa bo foofu la faatoo léegi lan moo fa xew nee na wa xadara jam'un kasiir mbooloo mu bëri dañoo teew ilal gaaya maanaam ba bariwaay gi ba da jéggi dayo ilal xalaati dañoo teew ci tata bi fa usina ñu digal leen ñoom mbooloo moomu fa usina lahum ñu digal leen fi duxuul ñu dugg ci biir tata ji Ibnu Taymiya nekkoon wa jalasa toog jamaatu mbooloo indahu fi nga xam ne foofu la Ibnu Taymiya nekkoon qabla ghaslihi njëkk ñu koy sang moom Ibnu Taymiya waaw qabla ghusli afwan léegi mbooloo moom lan lañ def ñoom wa qara'ul qur'ana dañoo jàng alquran ñoom ñoo doon wax ni jàngal alquran néew du ko jariñ dara jàngal nañ ko alquran benn wa tabarraku ñu barkeelu ci lan bi ru'yatihi ci gis néew Ibnu Taymiya bi ñu ne ndax fa lañ jëm déedéet wa taqbilihi ak fóon néew bi comme ni chrétiens yi di def bu néew faatoo ñu exposé néew bi di ko fóon wa taqbilihi ak fóon néew bi pare nañ summan sarafu ñooñ daal di wëlbatiku ñu defe ni fa lay yem déet wa xadara mu teew jamaatun min an nisaa mbooloo ci jigéen ñi fa faalu misla dalika ñu def li góor ñi def loolu mus ngeen koo gis fenn ci Sénégal yéen fenn waa ana waaju baax
ma ne ana ki may waxal. mais damaa jombi de ah doy na waar. ma ne ana ki may waxal man. lancé bi daal bu ngeen ko jóg. taf leen mbind mi. man dama weddi Sufiyanke mais lii nii moom man yaakaaroon naa ne wahabis yi ñemewu koo bind parce que alxuraan sama digganteeg yàlla nag laay wax mais lii ak seen wax yu rëy yi ñuy wax jàppoon naa ne lii ñoom ñemewuñ koo bind di ko toftal si seen jëf jël egguma ci dëgg wax ji sax de dafa cof rek maa ngi ci commencement bi de mais man nag ki ma doon waxal comme daa daw nu may def. ah sëñ Demba man fóon bi jaaxal na ma de maanaam jigéen ñi ñëw di fóon Ibnu Taymiya daal di ko bijou bi wala di flirter wala day wut noonu. waxuma de man Ibnu Kasir wax. ah Ibnu. taalibe Ibnu Taymiya rek pour mu réel maanaam. Omar Sall la. nee na jigéen balaa moo nuru jigéen day am ween Omar Sall kay ko wax ni nga leen ma egg kër ga lee ma pare incha allah. non sëñ Demba man li ma jaaxal mooy maanaam néew bi ci boppam Ibnu Taymiya ba mu deewee nekk néew. fu ñu ci exposé noonu maanaam jigéen ñi ñëw di ko fóon quoi di fóon Ibnu Taymiya fóon quoi fóon bijou. noonu la fa demee de. prison lañ ko jàppe dañ ko jàppe prison ba mu dee fa te loolu duñ ko leeral. waaw sëñ Demba am na ku suggéré lu am solo nee na nañ xaar keneen nañ. docteur Lo moom leeral na ko loolu moom docteur Lo fatwa na ko nee na Ibnu Taymiya ci prison la deewee dañ ko daan jàpp di ko tëj ndax Ibnu Taymiya li mu njëkk a def moo gën a garaaw mooy ñetti tawhid la jàngale. uluhiyya rububiyya asmaa wa sifaat alxuraan amul ñëwul ci hadis. wallaahi moo dina war ay quoi. billaahi wallaahi Ibnu Taymiya man kay kàcc bëgguma ko saaga Sufiyanke nee nañ borom xam-xam lool waaye xam naa ne xam-xamam bi doy na waar. xaaral ma invité Uxti Njaay xam naa ne ak a rakkaaju Uxti Njaay. xaaral ma invité ko ba xam dina layal sëriñam. waa léegi Darmanko nañ def benn jàngat léegi ñoom bu ñu toogee rek toog seen ay panel rek di toog ñu sëriñu jàmbur naan kaay leen layal te ñun bu ñu ñëwee nii yow nga tijji panelu xam-xam. ñu sax dañ koy yéegal ñu koy muñ mais bu leen indilee seen wax sëriñ ñoom ñëpp ñu daan fokket daani naw ndax lii ñoom buñ ko dëkkee dëgg dina feeñ maanaam lii ku mu tëjul sa bopp man mënuma laa comprendre en fait waxaa bis ku leen gën a naa fekk amut yii nii yëpp wax yu doy waar yii nii ñu wax ko seen ay sëriñ doo mës a gis waxaa bis taf ko di ko daj ba pare ñoom ñooy wax mën na naa bindal téere ci waxaa bi yu nay Darmanko moo la gën a xam waxaa bi yu nay foofu Darmanko mii xam na leen bu baax daa yàgg ci daaw c'est grave non wallahi c'est grave lii dafa doy waar lii dafa doy waar yow nga am pas-pas yu bon yu doy waar nga nëbb ko nga ni lii nii Sufiyanke bëggoo ñu xam ko xoolal sëñ Demba li muy leer ñu ci bëri maanaam lii daf leen surprendre xamuñu woon ne waxaa bis yi lii bind nañ ko seen ay téere sëriñ ba pare duñ ko daj te ñoom yii nii yu similaire yi rek wala te ñoom yii nii sax moo gën a doy waar yii sëñ Demba yëm fi indi moo gën a doy waar ñun suñuy sëriñ li ñuy wax te ñun lépp mën nañ ko lay Alxuraan sunna dafa am dara wax fii naan Sénégal aca kaay nga wax fii ci albidaaya wa nihaaya bi mais waxaa bis yi dañoo réer waxaa bis yi ay victime la maa ngi koy soog a yëgoon naa ni daal bi mu gaañoo ndox mi moom dañ ko doon jël di si wax dañ koy barkeeloo di ko sangoo ak di ko naan loolu moom yëgoon naa mais jigéen ñi ñëw di ko fóot barke leeru alxuraan ñu ngi soog a dugg sama bopp yi te ni ma ko gëmee moo ma gën a wóor ni may gisee sama rëdd baaraam ñii loo leen waxal ñoo ko def nañ seetaan sa kanam ñun sant bi jël moom kaddu boobu nga wax moom réy na rek ñun loolu wax ñoom ñoo ko def bul wax loolu mukk ci kaw suuf il faut ngeen xam dara diggante ahlu sunna wal jamaa ak waa tasawuf dafa am waaw du ñëw fi nga ñëw fi wax sa waxi dof yi déedéet sëñ Demba daa am lu fi teg lu leer nañ xam-xam kii moom amul xam-xam jàmm am na tamit yoo xamante ne werante ak xolu dàggasante la kii dal ci kaw waa déglul li may wax dafa am solo xam nga la laa lay laaj li ma la bëgg a leeral déglul xam nga la laa lay laaj dëgg yow est-ce que xam nga mawxifu Ibnu Kasir ci Ibnu Taymiya Ibnu Kasir lan la wax fii pour dina ci wax yow dara parce que man ak yow bokkuñu gis-gis wax dëgg yàlla diina moom amul dara lu may waxtaan ak yow ci loolu. xamul lay maw xiif de damaa nee ni gàmmu bi daal yow nee nga gàmmu dafa dagal. waaw man damaa nee ni comme genre bambal dafa araam yow dafa dagal man ak yow bokkuñu gis-gis. amul dara lu may laaj diina amul dara loo may xamante diina man ak yow bokkuñu gis-gis ci diina il faut nga xam loolu. benn waaw mais yow xanaa li ngay topp xam nga non dafa am lu ma bëgg a leeral jëf jël moom mu comprendre
yow laa wax li ngay topp xanaa xam nga ko. Demba déglul waay. waaw maanaam il faut ngeen xam ni kamis yi itam ñu ngi suñu biir dañuy bubboo yeneen saa yi waxaa bis di def seen def yi ñaaw gars yi di tiiral ci ñun non il faut ngeen déglu loolu tamit. loolu dafa waaw yow xam nga Alpha Ba bu baax bis bu la wax lu ñaaw lay wax kilifa lu tax doo fa dem di ko jéem a sermoné. dama ne dafa am ñoo xamante wallahi azim man xam naa ni duñ ay murit man dañuy jël photo seen Tuubaa def ko seen profil di dal ci kaw waxaa bi si parce que la ñoom bu ñu sañoon Sénégal day am problème diine loolu il faut nga jël koo xam ne salon déglul yooyu. tourné suñu débat loo tegal si ay wax sëriñ boo fi ñëw bëgg a wax ci leneen bëgg a perturber débat nit ñi fàttali sëñ Demba li fi indi duñ ko mës a def boobu ñàkk fayda nekkul si ñun doo fi ñëw di wax leneen ñu la ciy topp déedéet sëñ Demba dafay teg lu leer nañ ñi say sëriñ wax ko looy dëgg kay bu leen ragal layal seen ay sëriñ yéen yaa fi taxawoon maanaam seen sëriñ buñ juumee yéen da ngeen taxaw wax ni Ibn Abdul Wahab daa juum yéen a ko wax fii ni sànq waaye lu tax buñ leen indilee si yoo xam te lii xam ngeen ne njuumte la amoo leen courage wax ni kat Ibn Taymiyya daa nekk njuumte koy wax boo leen koy wax rek di daanu mais pourquoi vous faites le con vous faites le mal ni def seen du n'importe quoi là doo leen ne tuuti yéen waxaa bis yi ngeen xam ne ci ay caaxaan ngeen nekk ci réer ngeen nekk. Imam Kan ba mu ne docteur Lo day fen live tontu dañ koo taala live di ko xas Imam Kan bu ko weddee mu ñëw léegi bu dee Imam Kan ba xoolal daa dem xam nga dañ koo tegal docteur Lo bi mu naan Serigne Touba alxuraan a sunna la nekkoon Serigne Touba mi biñ tasawudu si xaar Imam Kan docteur Lo day fen gars yi taalal ko live xam nga Baylo moom Ibnu Taymiyya kii docteur Lo rek la gëm Baylo taalal ko live gars yi di ko radd ci live bi di ko xas di ko wax lu nekk non ko da ngaa war a bàyyi dem Bilal Diallo yéegal yow yéegal ñu dugg ci al bidaaya wa nihaaya bi ngay coow de yow rang comme da nga am yéegal am nañ beneen ceddo bu yéeg léegi jëng voilà yow ñëwee nga yow parce que yaa ngi gis ñu lay gis nga bind ci commentaire dawaat xalaas xaaral ma invité dëgg waa bis yi ñëw naa fekk moom de xaaral fi sax ndaw na dem yoonam quoi man daal waxaa bi si jaaxal léegi voilà léegi dëgg voilà yow yéeg nga. ngeen léegi moom débat la. waaye yow toppal fële nga naan salaamaaleykum. nekk góor gi yow naan salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh. waaye yow su nay Mouhamed Ibn Abdul Wahab nga topp non yow waroo nuyoo jullit. léegi déjà asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh. waaw bonsoir wa rahmatullahi taala wa barakaatuh amul benn problème léegi. bu dee ay kii ngeen ngeen wax man ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci suratul maida bu leen doomu aadama non xaaral bul yàq débat bi bul yàq débat defal naag sëñ Demba dafa bëgg a dogo yéen ci bu ko may loola léegi dëgg maanaam da ngaa war a layal sa sëriñ di Ibnu Taymiyya Ibnu Kasir am ay wax yu mu wax ci moom di nettali maanaam Ibnu Taymiyya ba mu génnee àdduna dañ ko exposé de telle sorte que góor ñi jigéen ñi ñëw di ko bijou di ko fóon yu demee noonu donc dëgg loolu lañ bëgg nga layal ko ci Alxuraan sunna bu dee Ibnu Taymiyya lañ ko defal ñooñu dañoo juum nga leeral ko daan koy dajji nga xamal nit ñi kat Ibnu Taymiyya kon nekkutoon ci sunna comme moom ba mu deewee ci bidaa la dee ndax dañ koy jàngal Alxuraan jàngal ko kaamil lañ ko jàngal di ko ñaanalee Ibnu Taymiyya di barkeelu ci moom maanaam jàgg biñ ko tegoon ci boppam di ko dammate man ma jël ci 3 centimètres Ibnu Kasir jël ci 25 centimètres di ko barkeeloo teg ko ci néegam non déglu rek sëñ bi après di nga ñëw léegi loolu lañ bëgg ngeen layal ko yéen waxaa bis ngeen xamal nit ñi kat ne yéen da ngeen am ay caaxaan yoo xam ne da ngeen ko nëbb te il est temps Sofia ngay teg ko ci penc bi ñu xam ne kat waxaa bis yi dañuy nëbb dëgg am na yu doy waar yoo xam te nekk na seen ay bii téere sëriñ ñoom duñ ci nangoo wax ba pare di dajjiti sëriñu jàmbur te ñoom la ñuy dajji sax comprendre nuñ ko maanaam nekkul loo xam te ni lu wér la ñoom ñoo koy sosal sëriñ si kon suñ dem ma ñëw ci rapidement moom mu tontu bismillah. noonu baax na nice Mouhamed noonu baax na na kii Mouhamed téere bii nii kay sa slogan bi ngay dawal yëpp moom la tëjal sa micro nga déglu slogan nga gën ci yow
slogan li ngay dawal yëpp noonu la moom barke Sëñ Tuubaa lépp leer na de. ba mu jeex su jaaru yoon rek wax leen ma ñun amuñu problème léegi sëñ Demba. ñii da nga leen a xam ñii ku leen xam changer débat fi Demba yi laal dafa métti moo tax fu mu ne ni dañuy dugg di jaay yëfu naa fekk dama nuyoo fayewu leen nag lu kenn xamul yow kay nuyoo nga buñ la fayul nga deseeg sa tiyaaba ñu deseeg bàyyi boo mu nee tontu Demba nga ñëw si al bidayatu wal nihaaya boo ko mënul nga seet noo def est-ce que slogan yow moom doo mën a nekk sax may wax. loo wax ci dëkk moom loo wax ci téere bi nga ni. ma ne téere bi génnal ba mu jeex ma xool téere bi génnal ba mu jeex ma xool téere bi ma xool téere bi commencé na génn ba mu jeex. nga génn day metti xoolal tur baa ngi nii pour mu leen. wax ma ay génn de déedéet da ngay dem nga génn téere ba mu jeex ma xool téere bi après ma wax la ma gis ko ba ma xam ne gis naa ko waaw génn ba mu jeex tàkk. ngay ne ma téere bi li nga bëgg mu leer la mooy waa déglul. waaw waa déglul li nga bëgg mu leer la mooy ndax al bidaaya wa nihaaya la. waxuma ay bidaaya wa nihaaya téere bi ci boppam laa bëgg nga indil ma ko fëgga Ibn Taymiya waxee téere bi ci boppam nga indil ma téere bi indi ma baat bi indi ma lépp man maa ngi nii xaar ma génne sama téere kitaabu Ibn Taymiya bi sax yow Bilal day leer wallaahi day leer xoolal dañuy téere xasida Ibn Taymiya dañ koy jënd di ko jàng mais ñun dañ naan la yow murid bi bàyyi xasida yi. xam nga Bilal lan la nar a def fii maanaam xaw ma jeu boobu nuñ koy tuddee maanaam jaar fii ma jaar fee doo ma jàpp affaire yooyu noonu maanaam yow téere bii nii al bidaaya wa nihaaya dama lay jox dama wax. déglul bidaaya wa nihaaya aw ma bidaaya ma ne da ngay génn téere bi nga indil ma ko par baat ma xool téere bi lu mu mel après nga door ci bi nga xam ne direct. waaye kii li muy laaj lan la téere bi nee na ma indil ko nan téere baa ngi ni al bidaaya wa nihaaya dama lay wax téere bi da ngay déglu. ñu koy wax ban numéro la ban paas. waaw moom laa lay wax ni téere bi xoolal al bidaaya wa nihaaya juzu de noppil saamina achar mooy juzu mooy volume 18 page 296 demal al bidaaya wa nihaaya su fa amul nga ni ma loolu amul mi ngi nii ma lay avisé yow nangu woo sax xool li may wax xool mi ngi nii lii leer na ci yéen wala leeru ah. génn dafa yoonu daw lay wut de naka la tuddaat Demba Mouhamad may ma Mouhamad ma leeralal Demba fii dara Demba kii ngay gis ni yoonu daw la ne maa tëj micro si yoonu daw la ne moo tax mu lay jéemal laajte loo xam ne dafa impossible yow wax nañ la yow tëjal sa micro nga déglu après nga tijji sa micro wax nañ la ne fii la téere bi ne demal nga lijjanti ko nga ñëw nga daaji kii daajil Demba boo ko mënul tey nga seet noo def. xam kii dama koo xam genre yi lay joué léegi xam nga lan la fi bëgg nekk andil fu mu ko waxee ndax lii Ibn Taymiya moo ko ndax lii la téere bi ci boppam nga indil ma ko Ibn Taymiya kitaabam maa ngi ni yore ko nga indil ma fu mu ko waxee ak lan ko defee ak lan moo tax kii xanaa waaye maa ngi jégalu kii xanaa taat lay dégg téere mu ñëw kii wér na ñëw fee waxal numéro bi nga soxla numéro bi nga tapé ko wala ñu ci taf ko xëcc ko mu jege ko mu liir ah loolu ngay wax ordinateur nañ ci téere wax ma baat bi wax ma la bidaayo kii bi ma ne wax ma fu ko Ibn Taymiya waxee ci mbiram lan la ko waxee nan la ko def dégg ngeen fi muy jéem a dugg maanaam yow Bilal wuy ma Bilal yow wuy ma kitab hada Bilal min Ibn Taymiya rahimahullah xaaral ya xamoo leen ma sax xam nga yow Bilal dégg olof la booy laa xam bu baax li ngay joué nii xam naa ko maanaam yow xam nga loo bëgg dégg olof la ak naqaree waxal wala Ibn Taymiya rahimahullah ya xaar leen ma ñëw rek yéen xaar leen ma ñëw dégg ngeen yéen xamoo leen ma sax di nga xam ne fi ngeen ma fekk. yow Bilal pour yow da ngay ñëw fii imposé ñu lay bàyyi ngay wax say fen yow pour yow noonu la live bi di dem yow dañ laa téere boo xam ne taalibe Ibn Taymiya da ngay déglu Bilal xoolal li nit ñi wax ni kenn jaawale ko mais xam naa li ngay jéem a joué téere bii nii al bidaaya wa nihaaya Ibnu Kasir taalibe Ibnu Taymiya moo ko bind liñ la wax dafa leer mais nag li ngay jéem a joué yow mooy andi leen fi ba Ibnu Taymiya wax loolu ñu dof chaque jour nga xamoo ma sax sa waay kii débattul
billahi kii débat parewul sax pour débat. wallahi débat laa ñëw nii damaa ñëw pour indi leen téere bi. léegi xaaral ma dimbali leen dëgg déglul comédien la Bilal xam nañ ne Bilal comédien yow doo wax xam-xam comédien maanaam léegi ma àtte leen mooy Bilal déglul bu baax a baax li ñu lay wax fii nii mooy sëñ Demba dafa indi waxi Ibn Kasir te Ibn Kasir kàngam la ci salafiste yi taalibe bi Ibn Taymiya bu maga la moom moo nettali ci Al-Bidaaya wa Nihaaya ne Ibn Taymiya ba mu génnee àdduna lii moo fa am lenn mooy mën a nekk soit da nga naan Ibn Kasir li mu nettali Ibn Taymiya wérut wala boog bu dee li mu nettali nii wér na nga layal ko ci Alxuraan ak Sunna lii mooy waxtaan bi ndax comprendre nga waaw wala déet. kon dugaan ngeen ci nga xam ne léegi dugaan ngeen ci ki nga xam ne moom Ibn Taysi mooy ci Ibn Kasir léegi xaaral ma indi la Ibn Kasir moom lu mu wax xaaral ma indi la Ibn Kasir lu wax. waaw déedéet yow bala nga déglu li di seen Demba di wax déglu bu baax a baax. baax na may la ma ñëw ci Ibn Kasir rek. Bilal pour moom Bilal koy déglu mu ñu indi yeneen waxu Ibn Kasir déedéet wax jii nii ci ngay wax Bilal. déedéet Ibn Kasir laa leen indil yéen na ngeen nekk di tuumal. déedéet dañu ko gën a xam téere baa ngi nii ma tiim Ibn Kasir a ko wax. Bilal slogan foog nga lijjanti Bilal day mën a wax si téere Ibn Kasir bi mën ko mu seet mu def morom. merci beaucoup c'est ça. mën a wax mënoo ko sa morom mu ñëw lay. boo ci mënta wax ñun ñu bàyyi doomu docteur mu ñëw lay. lii lay joué xamu leen Bilal xam naa ko comédien la billahi du wax ci man mi sax mën naa tapé mu ñëw sama téléphone ci Ibn Kasir man may leen man ci Ibn Kasir laa nekk de. mais waxuñu n'importe quoi ci Ibn Kasir dañ lay indil Ibn Kasir li mu wax ci Al-Bidaaya wa Nihaaya naa ko Bilal da ngay ñëw si téere bi mënoo ñëw si téere bi nga seet noo def bu fi indi beneen téere bii Al-Bidaaya wal Nihaaya moom la ñuy moom ngay layal mënoo koo layal nga seet noo bala mi ñëw si téere bi kay lu mu neex yéen def leen génneel leen téere bi mu leer téere bi leerul. Njaay yow doo ragal yàlla lii leer na ci yow wala leer na de yéen rek la leen lii rek. daal live quoi yéen moom xam naa seen live moom ñu wax fi neexul. Njaay taxawal bala ngaa génn taxawal yóbbaale lii say fen lii du Al-Bidaaya wa Nihaaya juzu saamina asar ci téere bi yëpp la laaj téere bi yëpp la laaj waaw d'accord mais téere bi yëpp la laaj demal bàyyi titre bi waaw. léegi génneel téere mu leer génne ko yëpp mu leer. léegi génneel téere mu leer non lii leerul. lan moo leerul. man dama gisul sax leerul quoi génne ko mu leer. waaw yéen maanaam yéen xanaa da ngeen bëgg ma génn téere kayit téye ko nii kon version papier. Demba 100% génneel ma bidaaya bi kii bi génneel ma ko. léegi sëñ Demba ñoom préface bi lañ bëgg préface bi quoi waaw préface bi léegi ci boppam génne waaw maanaam génn leen préface bi def leen ndànk rek dinaa leen lijjanti incha allah voilà def leen ndànk rek yéen ñaar déglu leen sëñ Demba ñoom dañoo bëgg nga génn leen waa léegi doomu xam nga première page baa ngi nii doomu docteur léegi liiral léegi doomu docteur lii lan la. liiral lan lañ def nii ci téere bi. doomu docteur liiral. liiral. Al-Bidaaya wal Nihaaya. Nihaayatu waaw. waaw d'accord léegi sëñ Demba xaaral léegi doomu docteur loolu leer na léegi téere baa ngi nii n'est-ce pas. wax dëgg yàlla bu ma tardeel bàyyi kii mii laa yoxal Bilal mii di matlu Bilal liiral li nga doon laaj a ngi nii indi naa la première page. yow génn téere waaw. téere baa ngi nii di. waaw léegi noonu lii rek mooy téere bi titre bi mooy téere bi. boo bëggee nii laay def avancé bi waaw. xaaral na ñëw. kitaabu bidaayati wan nihaayati ci may woo appel la man dama jàpp nag. waa Bilal mii lu muy wax ni yow Bilal liiral unwaan bi ma dégg yow Bilal loo wax nga ni. xaaral. Bilal liiral unwaan téere bi. xaaral kii appel bi moom may jël. ma ne Al-Bidaayatu wan Nihaayatu bi moom la. xaaral ma dem taal sama live quoi fii moom kenn mu li ci topp waaw li ci topp mu zumal la zumal bu baax a baax zumal gisuma ko de zoom na
docteur xaw ma lan gisuma ko bu baax de xawma lan wallahi gisuma ko wallahi Ibnu Omar yéen ñi ci des yéen a ngi gis wala Ibnu Omar bun Kasir al Quraysh waaw wala du boobu waaw wala du boobu waaw waaw